auzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu leen baax dellu si waat ak yéen ci tabia yi ñu doon leeral sarax yeeg yi caaju ñu ngi wax amin ci ñaan yëpp rek di ñaan yàlla nangu ko ci barke alxuraanul karim ku ci nekk rek ñaan yi ngay ñaan gis nañ ko bu ko defee nag dañuy ñëw tàmbale rek ci Rougui Ba xëy na mi nga xam ne moo yittewoo xam tabia doomam ak li ci aju mu tudd Ndeye Fatou moom nag doomam boobu tudd Ndeye Fatou moom tabia bi mu am dafa nekk naar yu mooy safara étoile bi nag nekk mustari waaye moom nag Ndeye Fatou nit la koo xam ne ak âge bu mu mën a amee nu mën a toll day ràññeeku nit ñi dañ koy waxtaane waxtu nekk loolu nag moo tax ndeysaan mën na bëri cat lool mën na ko indil tamit léeg-léeg muy faral di am jafe-jafe yoo xamante ne même bu tarul tamit maanaam cat moo koy yóbbee waaye nag lu mën a xew rek pour dundam gi gën a neex parce que étoile bi lëndamut kon bu lépp naturel rek parcours bu am solo lay am incha allah yàlla na ko yàlla def te cat seexlu ko comme ni ko mag ñi di waxee waaye daal bu yaayam mënee muy saraxe ceebu yàpp lu bari daal loolu baax na wala muy jël mburu bu lu tolloog aasam mu di ko saraxe wala muy jël mburu lu tolloog li mu waxaabu mooy 14 mu di saraxe mburu lu toll noonu sinon su ko mënut muy def léeg-léeg saa yu xëyee rek mu génne mburu wala mu génne mbiskit sarax ko ay taalibe loolu daal baax na te mu moytu ray maanaam ray di saraxe mu moytu ko loolu bu ko defee yàlla suñ borom mën na ko dimbali yokkal ko jàmm ak teranga bu ko defee nag bu dee saafara bu muy jëfandikoo pour wàllu ubbeeku wala avancement wala cata gi demee noonu bu dàkkee heure yi may bëgg a wax baax na te lépp lu muy tàmbali tamit ngir avancement avenir am mën na dàkk heure yi donc dimanche étoile am 12 heures lay génn bu génnee 1 heure de temps la fi def lundi bi day génn 9 heures bu demee day dellu si 16 heures mardi day génn 1 heure benn boobu lay génn mercredi 10 heures lay génn bu demee day dellu si 17 heures donc jeudi moo ci topp jeudi mun na doon bis bu neex ci moom boo xoolee léeg-léeg mën na ci doon bis boo xam day faral di bég parce que étoile mu aaye te lu mu ci lijjanti jour jeudi mën na yomb ci moom donc étoile bi 7 heures lay génn bu demee day dellu si 16 heures astafurlah yàlla ma yàlla déggal day dellu si 14 heures laa bëgg wax vendredi day génn 11 heures bu demee day dellu si 18 heures donc samedi 8 heures lay génn bu demee day dellu si 3 heures donc kon mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci incha allah bu soobee yàlla donc bu ñu jugee ci kooku dañuy ñëw ci jëmmi Ndeye Sarr kii moom Ndeye Sarr la tudd moom Ndeye Sarr nag tabia bi mu am dafa nekk turaab yi moom tabia am suuf la étoile am nag nekk zuxratu moom bisu àjjuma lay faral di ay étoile am lu ci ëpp bu ko defee nag vendredi la étoile am di aye waaye nag moom tabia bi comme ni ma ko waxee suuf la étoile bi nekk zuxratu boo ko doon wax ci français mooy Vénus bu ko defee nag moom 3e position la ñi seen tabia doon suuf bu ko defee nag moom sànqal la war di saraxe wala ñebbe wala gerte wala ceeb ñett yii ma jot a lim yëpp bu mu ci saraxe baax na étoile am boobu nag muy dàkk ne bisub dimanche waxtu wu nekk day génn incha allah 8 heures bu demee day dellu si 3 heures lundi day génn 12 heures benn yoon boobu lay génn mardi incha allah day génn bu soobee yàlla borom bi dara tawut 9 heures après 9 heures 16 heures la mercredi incha allah day génn 1 heure jeudi bu soobee yàlla day génn ndeem soob na yàlla bi dara tawut jeudi 10 heures lay génn bu demee mu ngi dellu si 17 heures vendredi 7 heures lay génn bu demee dafay dellu si 14 heures samedi incha allah 11 heures bu demee day dellu si 18 heures kon xam naa dañuy yemale tey ci ñaar yooyu noonu.